directement ci Mansour Faye. waaw Mansour Faye de dañ ko tontu Sonko daf ko wax mais waxi gone lay wax quoi wax ji muy wax. kan la Mansour Faye. waxi xale lay wax ji muy wax ay waxu gone la quoi xam nga waxi gone mi ngi démarré xam nga nag lii mooy wane nii. lii moo du jikko yi nitu état quoi jikko ji mu comporté woon. waaw diw doon na wax ne pour ma gisanteeg président Macky Sall gisante Macky Sall dañ ko fal ci réew mi man mi dama war a toog ma am soxla am lenn ci moom loo xamante ni bii war nañ mën a kii. waaw ma war a mën a lijjanti pour gisanteeg moom. parce que waa dëgg la. mais li ma koy gis lan la intérêt réew mi la wala sama intérêt bopp. donc moom xamut loolu lan la waaye diw doon na lijjanti pour gisanteeg président Macky Sall. même bu amee warut a ñaaw. même bu amee dafa ñaawut. waaw d'abord même bu amee. dafa ñaawut. gisante. gisante war na mën a ne gisee. am déet. waa dëgg la Macky Sall bi mu fi soxlaa Sonko woowu ko. kay. Sonko demut. kay wuy ji ko. gisee wuñ. kay. kon loolu la moo ci ñaaw. déedéet amul lu ñaaw la ci nekk de. léegi nag le fait que moom mu wax ko daf ñoo wan avancement Ousmane Sonko. parce que jamono jam ko doon wax. kon da doon soofantal Sonko. bu fekkente bi lu am la laa wax ba tey. bu dee lu am la. waaw da ko doon soofantal léegi nag dem na ba yëg ni lii la mën a wax pour daaneel nit ki. mais lii lu koy yëkkati rek la lu koy loolu moo ci nekk lu koy daaneel. waxi xale lay wax quoi. dafa am loo xam ni gone dafa mel ni gone guy wax quoi gone guy wax daal diw neewoon na ma lii neewoon na ma loolu yëpp booy la quoi. xam nga non c'est que dafa am yoo xamante ni bi gàcce la quoi ci am réew. c'est que lii day wax te li ko Ousmane Sonko wax ne amul xam-xam. lii moo koy montré quoi. waaw parce que bu xamoon daal bu amoon xam-xam dëgg war na dépasser lii quoi. waaw dëgg. parce que yenn yi nag vraiment daf lay wan nit ki ban genre. est-ce que xëy na dafa bëgg a wan gaañ seen waa parti gis nga seen jiitu parti bi. waaw fii la may saraxu di bëgg a gisante président. waaw mais xam nga bëgg a gisante lan la ko doon doyee. mais tey mën naa bëgg a gisanteeg son yi. waaw mën naa bëgg a gisanteeg ku ne. ah waaw. tooguma fii man. mbir corona ne tel. waaw. ah. waaw bi muy doog a xew. Ousseynou Gueye fii nema saa. ma ne ko am naa ay idées yoo xamante ni bii kii mu ne ma demal wax ko kii mais dewuma gisanteeg Diouf Sarr. waa dëgg gisanteeg Diouf Sarr dafa tax man ak Diouf Sarr ñu. seq la mais c'est que problème mu réew mi taxaw. waaw dëgg la. ma fexe. loolu moom woo ko pour gisante moom imaginer Diouf Sarr génnoon wala benn rakab génne naan saa njóogu doon na gisanteeg Diouf Sarr ci man la jaar. loolu du ñàkk non c'est que loolu du yëfu nit quoi. waaw dëgg la mais bu ma waree gisanteeg Diouf Sarr lan laa doon wax ak moom. pourtant ëllëg man bi ma demee lan laa wax moom jox xal ne ko dama amoon benn idée ci lii. wax ko mu rafetlu li nga xamante ni bii moom laa ko waxoon. waaw ci mbir mi. waaw dëgg la. mais jeex na mais loolu intérêt réew mi moo taxaw. moo taxoon naa dëgg la. am déet. nga gis lenn. léegi nga daan moom sax doon na lijjanti pour non mais c'est que man dama rus quoi vraiment. c'est que bu fekkee bi waa ji daa gaaw ci porte plainte. non waaw mais dama plainte. waa ji daa gaaw ci boobu ko waxaat dama porte plainte. dama plainte parce que mais lii mu wax waxi xale la. du wax joo xam ni waxu ko mature la quoi du waxi gone lay wax. waaw dëgg vraiment. en tout cas du ay kii daal moom li gën daal mooy. dañu la wax ne la. waaw na leeral vraiment. ministre bu Ousmane Sonko li mu ko wax dafa ne ko ministre warta comporté woo noonu ñu teg fi OFNAC ak yooyu nga xam li nga xamante ni moom la OFNAC di kii ak yooyu. daf ko wax loo xamante ni bii daf ko wax ci ay ne ko xanaa jàngoo texte yi wala boog boo ko jàngut xanaa war nga am ay conseillers yu am xam-xam yu la mën a expliquer. loolu la ko Ousmane Sonko da ko wax ci xam-xam mais na ko tontu ci xam-xam. waaye naa ko daan nga bëgg a gisante président Macky Sall. laaj noonu la ko waxee. noonu la waxee tamit. loolu ñii dañuy nelaw. billaay dañuy nelaw. c'est que yooyu ay caaxaan la quoi. baax na.